asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay te seen mbokk taalibe ñëwaat ak yéen ci ay leeral benn photo bu ma dugaloon nit ñi ne dañoo soxla vidéo bi te muy doon lu am solo nag wax dëgg yàlla di leen wax bu leen fàttee abonné seen site Kéemaan Walo TV ndax yéen ko moom dëgg yàlla may wax nañu baax ngeen yéen a ngi ñu encouragé ci liggéey bi ñuy gis commentaire yi wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko trop te day tax ñu gën a encouragé ndax ñun dañ leen wax ne suñu secret yi yàlla xam na duñ si dagg dara lépp lañ leen di jox ndax am na secret yoo xam ne boo xoolee dañ koy dagg waaye ñun suñu secret yëpp lañ leen di jox ndax xam ngeen koy xam ak xam ngeen koy xam wàññiwuñ dara teewuñoo am li ñu war a am dara te waaw kon nag duñ ko dagg di leen ci sonal kon ngeen abonné seen site Kéemaan Walo TV ñëw yéen ci secret bi nga xam ne képp ki ko def si ñaari dërëm tegu ko loo ko laaj ci xaalis dañ la ko jox mooy ñi am seen jëkkër dañu yor te duñu mën a am ci ñoom dara ñi seen i nijaay ñi seen i pap maanaam ku nekk mbokk ma nga am mu leer na war na laa mën a dimbali te yor te maanaam mënu am ci moom dara fexe la def lii ñu leen di bëgg a bindal te it bu gisee jël méthode bii di ko def vidéo maanaam wax ji gën a leer ngeen nga xam ne ñu wax ndax mënuñu di dugal vidéo ba pare tourné waat di leer laan ñëpp ci vocal WhatsApp te ku ñu envoyé WhatsApp dañ lay bëgg a tontu ndax ñun nee naa leen mbokku taalibe lañ duñ bëgg wax dëgg yàlla kenn envoyé WhatsApp ñu nga bañ a tontu te ñi envoyé WhatsApp tamit ñu ñu laaj ay leeral na vocal yi gàtt ñu mën leen a tontu ndax yéen lañ fi nekkal waaw ñun wallaahi bëgguñu gis benn message te dañ ko bañ a tontu ñu jàpp dëgg-dëgg moo koy waral waaye fii ñuy gis message dañ leen tontu joxaal leen ay leeral yu gën a leer ndax am na ñu abonné sax ñoo xam ne xam nañ la may wax ñoom dama leen koy bindalaatal ci arab ci téléphone bi arab ñu xam ko xam ni ma koy waxee moo tax léegi kon balaa caaga nag ma koy bind muy gën a leer ngeen koy mën a gis képp ko xam da nga koy bind nga teg sa téléphone di xool di bind ba mu egg moo gën di leer laat bu bari bi waaw lii nag képp koo xam ne def nga ko def si ñaari dërëm nga dem ci ki nga xam ne moom nga koy def nga laaj ko xaalis am naa suñu yaakaar suñu borom ne incha allah loo ko wax dina ko def ni ngay def sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim léegi li may bëgg a bind nii mii mi ngay yaatal defe naa waxoon naa leen ko mii mi ngay yaatal waxoon naa leen ko léegi da ngay def nii benn loxo laay bindee nag ndax doy na waar léegi bu ko defee nga def nii tas tab si bay xukum mii mi nga yaatal def nii suro bi bay xukum def allazi bàyyi xatum daa defaat nii si bàyyi xatum def bii saalika huwa fawsul xasim daa defaat nii defoo ka ay
daabatin taxmilu risquha la taxmilu risquha defal allahu allahu yarsuquha allahu yarsuquha wa iyaakum wa iyaakum ma def foofu سميع عليم وهو السميع العليم فلو تري boo kenn def borom bitig bi ci koñ bi nag gis borom alal rek du sa mbokk du sa dara mën na ci koñ bi rek nga xaama def ko diirit nga def ko xam ne laa waroon a jox gi daa war pare nga nit ñi moom dañoo doy war léegi kenn dimbaletul kenn min makaanin dafa xarib xarib bin ma yaftaxillah ay bi may mujj bin nag ay bu doy waar la ay bi biñ nekk daara ay biir lañ doon liggéey jigéen xam nga doonga daara moom lu ne lay def ay bii buñ ci mës a sëf de lu ne laaj jox nga ñu ko الله للناس من رحمته فلا فوت من رحمته فلا ممسك لها فلا ممسك لها وما يمسك fala mursiloo min baat léegi nag nii na ñun ni ñu ko def nii xaw naa tuuti waaye ak turi daal maanaam turi ça dépend rek bu dee turi gudd la nga mën a demee nga yaatal ko gën a yaatu waaye am na kaa daal ku koy bind na ko xoolee nii ngir yàlla dimbali ma rek comme ci yenn leeral yeeg yooyu na ko xoolee teg téléphone am di xool di bind di xool noo ko defee noonu rek waaw min baax di
yahdihi wa huwa azizul hakim. léegi lii mooy secret bi fastabsiruu bi bay'ikum llazii baaya'tum bihi wa zaalika fawzun aziim wa ka'ayyin min daabbatin laa yarzuquhaa wa huwa as-samii'ul 'aliim walaw taraa idh fazi'uu falaa fawta wa ukhidhuu min makaanin qariib maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa as-samii'ul 'aliim. lii ma bind ko xoolee ni bind ko nii ba pare nga jël ñaari dërëm def ko ci digg téere bi woo ko ndomba ba mu rafet nga takk. léegi nag nga ñëw ci bu fekkee ne maanaam ci ki nga koy def maanaam ci misaal da ngay def nii sama tur comme mooy kii nga def nii Cheikh Mbacké daal def Modou Ka fekk man Modou Ka mii laa bëgg mu jox ma xaalis Modou Ka ñii lay demee da ngay def yow sa tur yow mi yaa bëgg ñu lay jox xaalis sa tur fii lay nekk ci kaw def fii turu ki nga xamee ne moom nga bëgg mu jox la xaalis fii suuf moom maanaam même nob yi may joxe sax yow mi nga xam ne yaay bëgg yaay féete kaw moom mi nga xam ne mooy yaa bëgg mu bëgg si la moom mooy féete suuf gis nga ko. tey jii maanaam ci misaal bu fekkoon ne tamit maanaam nu ñu koy waxatee sax maanaam Moussa Fall maanaam tey jii Moussa Fall moom moo bëgg Saliou Seck jox xaalis da nga def nii Moussa Fall moo ngi nii moom Moussa Fall nii moo bëgg Saliou Seck jox xaalis nii lay demee gis nga Moussa Fall Saliou Seck ñoo nga koy toppatee yow mi nga xam ne yaay bëgg chaque jour yaay féete kaw comme diwaat fii ci Moussa Fall Saliou Seck nii rek la ba mu jeex Moussa Fall Saliou Seck nii rek la ba mu jeex incha allah bu ko defee boole ko ñaari dërëm tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim comme ni ma ko defee nii boo ko defee nii ba mu jeex da ngay def nii rek. moo def nii allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ak nii fayakun def nii fayakun jeex na tàkk nga def sa ñaari dërëm def sa ndomba ngir yàlla ñu ngi leen di ñaan bu leen fàtte abonné ndax secret sax ñi si njëkk jot njëkk koo def daanaka ñooy ëpp doole kon fexe leen ba secret bu ñu joxe ngeen njëkk si jot di wax ne yàlla na si suñu borom def barke yàlla def leen jàmm waaye nag lii ma joxe nii tamit yàlla na dem ba maanaam kenn dootu si am njëriñ maanaam ci misaal maanaam ñëpp seen aajo faju ci gàttal yàlla na dem ba aajo yi ñëpp faju ci doole rasulullahi suñu borom mën na ko yàlla na ko def aajo yi ñëpp faju alxuraan nag suñu borom ko wàccee pour saafara jàngoro yi moo taxoon ndax comme moom wax na ne maa sifaan wa rahma waaye nag lii moom nii maanaam di ngay def teewu gëm rek même boo ñaanloo ci nekk sax di ko ñaanloo ji gëmal li mu wax nii lu mën a nekk la naa ko ñaanloo ji bu defee ngëm-ngëm gi suñu borom sottal ko ad'uuni astajib lakum te maa faratnaa fii kitaabi min shay'in suñu borom neen bàyyi ma ci alxuraan dara lépp ngi ci xanaa xamoon leen ne sax am na si ay baat yu gàtt yoo xam ne moo naa di ko joxe mais day tasum réew wallahi ñi may àndal fii samay xarit jox naa leen ko ñuy seen ko ci boromi bitik wax ko ñetti yoon nuyu borom bitik bi mu jox la xaalis bu bari wala nga dem banque nuyoo ñu jox la xaalis wala nga wax ko nuyu jigéen loo ko wax mu def ko boo doon nga tëddal mu tëdd toogal mu toog mais yooyu yëpp moo tax kon alxuraan boo xeloo rek da ngay xam ne dëgg la ay yu gàtt yoo xam ne ñu bari xam nañ ko ba ci mbër yi sax dañ koy def di bundee bëri ay yu gàtt yoo xam ne ko wax nuyu ko ñetti yoon mu tàggoo sagoon waaye yooyu yëpp ñun suñu borom gi daanañ ko def nag ba nekkee ndax doomu daara lu mu sañu amut waaye suñu borom génn nañu si ndax ku ne xam ne doomu daara daan teg fekk oto jàmbur sax
am lu ñu def ci Fatiha ju def koy bant samp ko ci pono yi du dem wala nga dugg ko ci moto scooter fi saxaar si génnee du dem yooyu yëpp dañ ko daan def xam-xam boobu ba léegi nii waaye yooyu yëpp suñu borom génn nañu si waaw waaye daal ñu ngi masawu coono ñëpp di jégal baalu àq ñëpp ci koor gi jërë ngeen jëf lu am njëriñ lu am solo aaye bu mujj bii rek mën na lu ne aaye bu mujj bi nañ si daan def lu ne kon lu am solo leen dil tey ñu ngi jégaluwaat bu baax jërë ngeen jëf